Alhamdulillah ala kulli halin. Summa salatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sunu wëlër yi, sunu xar yi nekk ci aduna bi fépp fu mëna nekk. Di ànd ak ñun ci jataay bu mag bi, jataay diine. Te diko bëggee, te diko jariño. Chaque chemin, chaque heure, chaque jour, nous avons des remerciements, des appréciés, et des choses. Dans le cas où nous avons un jour, nous avons un téléphone qui nous a dit que nous avons un assis, nous avons un assis. Ma ngi jot laaj yi ak yi ñuy top noonu dafa am yoo xam ne mbiru baatin affaire crus booy wax ci scène bi nii li tolloog li daara yi jàngale nga fi indi waaye suñ ko bëggee dépenser day aaje jataay ñu ngi leen di ñaanal ba yàlla andi leen Sénégal ci la loolu di gën a yaatoo kon ñu ngi leen di baax suñ kilifa yu baax yooyu ay sérif la ñu ak sama sëriñ nee na ñun soosee lañu soosee ak wala fag man nit seen bi moom ñëpp a ci yem amul waaso day liggéey ci lislaam rek ñun ñëpp noo bokk lu ñuy dox kon ñu ngi leen di siyaare baax a baax te rafetlu nag seen dugg parce que kii wax ki ko diglu rek moom la bëgg kii génne image am ku ko seetaan la bëgg rawat nag boo ci gisee lu la intéressé yàlla yàlla defal ñëpp tawféex d' abord di nuyu nag suñu mbokki américain yi bàyyiwuñu kenn waxoon nañ ko kero ñoom ñëpp ñu bëkk di nuyu suñu mbokki européen yi bàyyiwuñu kenn ba biit ñu ngi ciy jotaat ko bees soxna màgget boobu ma soxna Mariam Diouf di wax yàlla defal leen tawféex ñoom ñu ak sutura di nuyu ñekk Ersantine Béresil suñu ab daat teewalati leen chaque fois moom mooy nekk feeg muy dem nee naa ko del fekk si affaire yi yaa leen di représenté foo toll waaw fi ñu ngi leen di siyaar baax waa Béresil yi ñoom Persien ñoom Ama Ama ñoom Cheikh Faye Argentine moom léegi day ba ma lee daa taxi ak léegi day daw fii day moytu fii ne gis naa ni muy misiree wax ji léegi da koy gàttal may woole waaw fii rek bu njëkk moom dala daan sànni xeer yabaate dugg ci kii waaye fi ne nu xaw ma soxna si da ko fii xaw ma kër koo kefin nu ngi koy siyaar ñoom suñ Mbacke Faye ñoom ak Modou Sène ñoom ak tout ça et tout bàyyiwuñu kenn ñu nekk ba Arabie Saoudite nekk ci Afrique gii ñu ne restaurant bi son restaurant bi biir Sénégal kilifa diine yi fi nekk bàyyiwuñu kenn képp kuy xam suñu xarit la ñu ngi lay bëggee bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ni ngeen nuy ñaanale li ngeen ci sentir ci seen diine yàlla na ko yàlla nangu te yokku leen noonu ñu koy waxit ñu ngi ciy jublu jaamu suñu boobu yàlla miy fay ñu ngi xaar fayam ci noonu wax na ne ku yàlla fay nga rus parce que kàttanam lay fayee waaye kum toroxal nga torox parce que kàttanam lay jëfe xaad af laha man sakka wa xadda xaab man da saaha yàlla nañ daje ak man te sàkkaam barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di siyaar ñi ki ñi nekk Sénégal rawati ñi nekk ci salle bi chaque vendredi ñoo ñoom ñu bokk séq ñi ci biti di jariñoo ñi ci biir di ko jariñoo ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax di fet li suñuy kóllare soxna Aïssatou di la siyaare bu baax tey jii moom activité nga ñëwee xaw ma nag loo laal waaye tey yaa ñu bi mu duggee ci salle bi rek ñëpp xam ne aussi na mooy loolu yàlla dolli la wér dolli la taw féex di siyaar si Abdou Assis liggéey bu rafet bi après ñun moom ñu ko seqal ci seen ginnaaw
ba ñepp di ci téla jot lolu rafet na qualité bi merci ak ci ci biir yépp tabarkal ma koy baye xel fi nek ni yalla yalla def tawfiq def sutura ñu ñew tay di aljuma ñaar fuk ak juroom ñent ci mois de juin di ñaan borom bi rawal ko taala mi nga xamni 29 juin 2019 mo ngi ci loxom yalla nañ ko fekke parce que chaque heure chaque jour chaque année suñu borom di sensé ay mbir yeen say nga préparé ba jek bour do wax sax c'est pas l'appel yow day baye non ci bi rek bam neex ko mu ñew gauche hein baye fi wa droite ni continuer kon nañ ñaan yalla may ni ci droite ñu kon ni jëm dewin ñi nek ci opérito yi wër ñi nek ci célébration yi genn ñi dëng nak yalla leen yalla jubal naam ñoo xam buñu genné at nu tukki wa am ñoo xam fa nek rek leen jik yene wun kenn ko waaye nan genn waaye wala no genn yalla leen yalla soppi ba buñu genné may nit ñi jamm amin waaw nawet bu biñu dugg it yalla def ci barké amin waaw yalla ko yalla def amin kon ñu lay siar ba soné surtout siar ibn lat hein ko wax wat kérok rek da ngay nuyé soné ay señu ci mi def comme tay tay mo yaay conditionné affaire bi waaw c'est là أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عادي نيير ak di siar mbolam gi nga xamni ñoo ni ci sal bi ko baxo amal aljuma jël ci waxtu wi ak di nuyu di ñaani tamit ñi nga xamni ñoo nek bitim rew ñepp di xamal ni sunu teway fi tamit wessul lenn do tiafel ak mbeugel bo xamni serigne assane kat amul nako mbolem minde fi yalla yi kon lor rek mo sunu teway fi tay mom nak moko sakku ci sama jëm ji waye nak ëmbal ko nak itam mbollem ñi nga xamanteni ñoy ay soppem mbollem ñi nga xamni ñokoy deglu ak mbollem ñi nga xam di jëw yalla bi nga xamni taxawal nako diko ñaanal sunu borom mu jëmel ko fum ko bëgg yeggale ta jamm rek lal ko ak barké ak fekke ak tal tabal ko defal ko mbollem ñi nga xamni ñokoy deglu ak ñongal mbollem ñi nga xamanteni ci ñoy am tiofel ci mom rawati na mbokk bokk yi nga xamni sa su nekatun tayu ci mom te di ci dox di ci wax ak di ci jëf lu baax ñi ngi sant ñepp di gëreem ñepp assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh sama isa jeuf amna solo amati na solo bu baakha baax ni abdullah ak ñu lay jaajeufal bu baakha baax première question bi joge fi ci biir rew mi ñu jaajeufal wa rew mi bu baakha baax fepp fa sénégalais nek rek ñu na jabb loxo waaji neena dafa nek ak soxnam ñu daal di joté ku nek xam na ni nek ak sa soxna le lek joté du ñak neena ba na joté ñu nek ci atti bi di jappanté comme ñen koy défé keuru famille soxna sé ne ko do dara yow moto sax goor do goor mu ne ko buma dul won goor duma jur ndabol gi mu ngi ko dama ne do goor neena wax ji metti ko ay xatam ne ko sa soxna si def la wayadil def la matadil ndax do goor du wax neena mu bayyi ay fan mu sedd mu yeddante ak mom neena na gej nañu bokkal bi neena mu koy ki dal ne ko lutax nga ne ma moto li nga don ndax wax jojo xass la soxna ne ko fumu yam neex neena da fay laaj tan lan la sharia wax ci lolu waqante gogu mu waqante ak soxnam mom fasé ko dal mo gëna yomb actuellement pour ñu nekkat barakallahu sohna isa xana rek nu ñaan yalla gindi leen xam nga da fay am ben febar bu nekk ci nit bo xamni yoonentou sallallahu alayhi wasallam dañu joxone ben ordonnance bu solutionner febar bi febar bi mo tuddu mer yalla suñu borom waxna ni bëgguma goor gu bari xulo wax yoonte bi ko waxal mako ci penc mi ab khatu rijal ila allah alul hasin ki yalla gëna contre ci penc mi moy goor gu da nga santé da na mo ngeen tudde yeen goor wat ban nga xane lay lañu la fi lay tok bat bu ñew del asi sentu won ko won ci mom goor dañ wax ni goor du bari xulo da war di fajj xulo ci jigen lañ ko don xaar bu fajj joté goor jo créatif fajj ko goor sentu won won ci mom tongo mbaye nga ni ko tongu ko ne do ko régler ko bëgg régler ko ne do ko tongu so defé lo waraw jox ci sasé da ngay jox ci mom wax ko waye soko xasse classer ay dossier
bu rek lako joté doori ci mëna dugg bo demé ci alcorane di nga fekk xessa bur reey ngi ci bir way ay rek lay tuddu bi suñu borom wax gaay yi ko gënal ci kaw suuf ëlëk nim leen di berndélé wax ko leen dako wax ni ko lesina yunfikhuna fi sharai wa dara wal kasi min al khais wal afina an nas wala fi wal muhsinin ñent ñoon ki nga xamni buy joxe du ci am xejji ak seen yalla rek tax te ni mu lay defal tay bu becc ak joté bu guddi joté bu becc ak joté bu mbolo tew soko betton guddi buy def non rek lay defé manam du ngistal yun fi khona fi sharahi wa dara manam doko di soxlo guddi mo man ko fa ci bir neegam dela bay ba ma xalat ci bayila ba penc mi saaj gi mbolo mepp tew sabar yi mo fekk la ci bir ni la soxlay sa ana abdossis mo ñom nako yëkëtal ma sama kaddu ci mbolo mi neel aïssa mako dimbulé 100,000 yi parce que jël micro bi ci mbolo mi te fekke waxon nga ko so soxla ci bir neegam yalla neena bëgguma bop ki nga xamni boko fekkon bir neegam guddii wax ak mom namuy def bo fekke ci bir mbolo non lay def yalla rek tax yalla neena koku neex na ma lool ñu ne ko ak kan mu ni wal khasim la khais muy ko xamni mer mënta ñak waye da koy wan wan katu mer aka neex yalla aka neex yalla japp katu mer aka nakhar yalla aka nakhar yalla wala simi ni ci lu bari ci biir video yi passé amna ben hadith yoni tabi sallallahu alayhi wasallam bu wax sonay sami sak guddi lendi manam dimas ci guddi ba seddi altiné ak guddi soti manam vendredi man alhamis ci guddi ba seddi aljuma manam dimas ci guddi ba seddi altiné wala alhamis ci guddi ba seddi lendi par exemple tay ni yalla commencé nañu ni buñu julé tak san ba paré di arrêter li nga jëf chaque jour 5 prières yi ngay def samedi dimas muy fukki julli ak djuroom ci altiné ci ñett fan yi bis bu né djuroom prières yi nga def suba tiba tak san bis ge fukki waxtu djuroom ak julli fukki waxtu julli ak djuroom julli gënu fi def sun borom da koy paqueté def ko ci ay ambalage rafet dool ko ci ben trois bench ko nga jull dis war nu paqueté nga jull timis ñu paqueté nga julli genn paqueté tégal la bu ëlëgé ba 15 prières yi mat ci guddi gi suñu borom dina laaj courrier bi né andil leen ma julli assisi su ci ay sarax andé mu jël su ci ay natt kassa asaka andé mu jël su ci ay dem makka andé mu jël ak leneen lo mëna def guddi dima nu toti vendredi sodi ci guddi vendredi lay tok après timis ubi ko xol lañ ko fi jàng est ce que yepp rafet la do ngay julli ni rek ñu paquet ko jox yalla de demu non de assis xam nga courrier boko dougalé poste mon ko dougal tay assis jox ko tay dañ koy tirer wa am det wa kay ak lu mëna don nak non lay tédé lég ñang ñu dañuy tirer ce courrier yi yow ci guddii gog non borom bi tok gaay marakam yu yiw yi tok mu set ñaata waxtu julli lay ñaata nangam ba yépp rafet lu ci yalla tax ñu accepté lu ci aduna tax ñu delo ad lu ci ngistal tax ñu telo ngistal lu ci ñak pexé tax non lañ koy topé motax jëf yi bari ana kuy jëf ba jëf naani gëc tan ngoon ko parce que la ci yalla mo bari wut te ñepp gi jëf fim nek ni innama yataqabbalu llahu minal mutaqin te nit ñangi sonu fi ne koor gi bisu ngay ah korok tay gi man ñaata fan lañ amagul fukki fat ah man dina ngam lu muy konté yalla xam am na fukk wa yow bi nga xam bi manam kor ko jall nga ne tay am na fukk ñaar fukk no déssé bo le gëna am na ñaar fukk ak ben fukk ak juroom ñentoon déssé kon yow woroto ngir yalla parce que yaangi calculer affaire bi gawa jeex ko da jël ko ne bebbuli ci carte ju wetam lu xew nga ne ko tangoru tay wi rek wallahi ndax ba mar sax man yaangi wala li nga def julli guddi bi bacce lu ne surut koy laaj xalaat jott wax li nga nafi bi waye buy tok jaday ah ay su bi ñaat lak nga def defna ñent ah yow ma la uppule
def na fuk ak ñaar man jang na nangami sar li ci sayon da nga mëna fay bir neegam la te yoon yalla tax mu diko def lolu moy ngiss sal wala ko xane bu nit ñi téwé rek acca njulli ga acca njulli bu ñep né du tujuleti bu nit ñi téwé mu mur bu nit ñi né mu génné ko xam waxon na ko ci gënaaw nga bal ma badjal sama rom mi nga xane aljuma rek lañu son malfa ak téré wolof lolu tapalé hein nek badjuma joté soxna yépp jëru sax laj tañ leen tay tay leen néna ñi sélal aljuma dal moy bis bi yu ci sour ci sét sour yi bi jé seeni won yu mel non nga xamni yalla taxul da ngoutal ben sour ma place wala dara guddi goko la ko yalla tek sét jëf yi lima ci mom ma récupéré ko lima ci mom man la li kat da nga jaawale julli gi taxuma ay sa doon ñew ci yow nga def ko ci kanam pour mu gis ko dama jox ko ko bala ma né fay cadeau bi nga doon joxé cadeau mo la mété assist mom mako kat mbolé mi nga bëggon wax ko dama jox lén ko bu ko mané fay yu mel non té nit ñangi son motax amna jëf yo xane haba an mansur la yalla wax ni mom lay doon bolé gi kon nak yun fi khore fi sharah wa darah wal kasim al khais nga togn ma ak luñu mëna xex sama dëkk no nga mo xam lool la sama sœur nga mo xam lool nga sama emploi nga ci lu mëna doon mo xam lool nga sama soxna nga sama jëkkeer nga mo xam lool la waye togn nga man xam naan togn nga ma ta man na ko fay mais soxna ci lu nga def di balma jeexna bal na la ngir yalla baluma la man topuma la na baye ngir yalla bu mu ci doon nak yalla neena bobu la rek na tax suñ borom du fay jeuf ju baax togn guñ la togn go xamni da nga ca jema jem ba ñak fex de bana ko yalla suñ borom na teer seef yow bi wala togné saagam xexna manam saaga ma saaga saaga ko gëna ñaw nga songu mo ma duma la nga dem ci yoon wut avocat gañé la nga da ko ñu ko bayyi la ko yalla suñ borom ñu comme def nga li nga man wërap teel seef xam nga ko yalla lay fay ki nga togn mu man ko wali man sabara wa khafara fa inna fi sarik min asmin umur manam man ko mëna jekku bonapi balé yalla neena koku lay fay bu ëllëgé fi yoonte bi gënné ulul asm ñen juroom nañu rasulullah sallallahu alayhi wasallam yonte yalla isa yonte yalla musa yonte yalla ibrahim yonte yalla nuh 5 prophètes ñu gëna for ci yonenti juroom ñi bo legge manam fini bayiko bu yalla atay jam ñu bokk fi reeni bayiko señ borom neena kuñu togn nga mëna fay yu ba nopi muñ togn ga bo legge ñoñu bu ñuy ñew yene and niwo bobu lañay yegal ulul asmi waye ko xam dañ ko togn mu jëm ba télé amul pexé mu ne bana ko yalla señ borom neena day perte kon wan mer la yalla waxon kuko def di nga gagné waaw légui nak wan mer mom mo amatu té yalla néna bëgguma koy japp mer bëgguma koy joxé di nga sal bëgguma koy def di nga sal lu way def na yalla tax donté en public la sax parce que amna joxé yo xamné public lay non ndax fiñ ko woté la nek ci djubaaj yi katara djubaaj di djubaaj dañu soxla nangam ku ci man nangam nga joxé fofu du nga sal place bé armée lay dañ koy défar nangam hôpital bi manam ordonnance bi liñ wax ci mbolo nga def ci mbolo lolou bokk ta nga sal heure fim la fekk rek nga ko défé motax joxe in tub do khairan aw tukhfuhu yu'asibkum bi la su fekke joxe nga ci mbolo soko nebe li ci don yalla dakoy regle fay la waye bokut ak ngissal ci xolle nga xamni ki limuy def mom xamna ni yalla taxu suñu mom duko fay day ñak ak lu mu joxe lu bari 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 kon bu ñewé ci ñaar ñi nga wax nga xamni ñom la yalla gënon na banc ci ñu mero waxna le fi kérok neena la sey dafa dagan tago dafa dagan li ci digënté mo baaxut néale mbolém jumtu kay yu nit di jëfëndiko ci kaw suuf ben rek lañ ci yobu aljana ëlëk moy takanté nga julli limuy baax baax fi lay am ku faatu bokatu wor limuy baax baax fi lay am nata sax limuy baax baax fi lay am ajmaaka fi lay am ëlëk yowmal xam bu yalla atté jaam ba dug aljana ay mariage day amaat parce que sey yalla daf ko def moy lu noble wa du valeur bo xamni ni ngui koy dundé aduna di banexu bu alega suñu borom da koy yobbu wat won lu dundé wat ko fa yeneen ci seef amatu fa lo xam day aduna bab alakhir nak amna fu ko yalla tek suñu borom wax ni yeen couple dama bëggon yeen ñaar comme da ngeen may fondel famille ngeen déggo ba sen température bu mu wal xalé yi yaay ak baye waru ñoo ciowo dom di ko dik d'abord ciowo sax jaadu won waye bu ndé bu mënta ñak sen do waru ñuko xam su ne ba mënta ñak sin dekkul ko ñu ko xam
té li suñu borom wax buñ ko defoon kon fi dul fax ci xam nga bu deug dé deug joju gaay di wax jëkkeur sang la dé non noko def borom li yalla warlul jigen yu sey ci bir seyam warlul ko gor gu sey ci bir seyam borom bi néna jigen sa yeen ko xasse may borom kër man ak genn walu jaamu yalla am wiré nañ ko ci jëkkeur ci man du jigen def gor def à 100% ñu nango yo bo defé 50 ñu nango lako dinañ ma waxtan nit ma ak yow ben sour bo xane ci sey rek lañ waxtan mba yek nga ni seletma boko fot lé sa jëkkeur yalla jéggal sa bakkar c'est ça absolument pas waxtu boko chrancelé ay dalam yalla jéggal sa bakkar karawat bi muy tak mu solo bay jog ngal ko taxal sa karawat bi dafa jeng orienté ko pompal ko la ci mo won la ginaaw suñu borom néna bal na la sey bakkar yo tosi ba mu jeex nak dañ ci ñëwé un jour pour lolu kessé té lolu waxul ko ci goor fini yow rek lañu may sa jëkkeur bëgg dem waxtu julli tesbar jox mu yakam té ngal ko bal ma defal la añ bi ba waxtu wi raw la té mo ci bakkar bu ko goor dafa dem bakkar parce que dama jox sama jëkkeur mu lek ndax bëgguma kaar bi raw té dëgë sey jot na dawal jox ko añ té yow julli budé goor dañ ko né julli légui yow baluñu la baat ni tukki do mu sa gis goor go am gant wax tesbar jot mi mu ma julli té da am gant mo nga wolé jigen lélé mu tok juroom ñaari fan ñepp julli mu tok duko ci défanté bu noppé yalla duko né fayam est ce xalaat nga lool té suñu borom né ko yoré ben baru julli do tabé adjal dafa yomako jigen tok in semaine yoonam désangu ba sét di xagn lañ ko né ñam té yalla duko wax ni ko fayma julli ci jigen for na dé mais amna luko yalla wax mais xamuko goor sañu lolu motax ñu bëggoon mom mom mu xam responsabilité biko yalla tek ci loosam mu dunduko goor gi dafa wara am yermandi waye jigen dafa wara am mbeggel jigen day bëgg borom kërëm goor day yërem jabar mawaddatan wa rahmatan lal xam wax mawadda pour goor rahma pour jigen bu dundé won nonu jam rayam ci pencil lolu nak dama leen doon wax rek yeen ni ngeen wara def mu dess nak li nga ma laaj ni mustafa.